salaamaaleykum wa rahmatulah taala wa barakaatu ñu ngi nuyu mbooloo mi fi teew ñëpp di jël nuyoo bi di ko teg ci loxo sëriñ Jili Abdou Aziz mu tegal ñu ko ci loxo ñi nga xam ne ñoom ñoo fi teew ñëpp ñu ngi sant yàlla itam ci bi ñu fi teewee nii ndax li nga xam ne moom moo tax teew mooy fondation bi nga xam ne sëriñ Jili da ko taxawal muy fondation CAB. di fondation boo xam ne xëy na yàgg na sax nag waaye fii ne dafa mel ne dañ ko doon jëmmal gi ñu ko jëmal nag ñu sant yàlla ci ñun bi ñu ci kenn jiituwul ndax li nga xam ne ni tey ji yor nañu ko muy union nationale 3P di béykat yi ak sàmmkat yi ak nappkat yi nekk Sénégal danoo fab suñu bopp sa mbaxtal ko ci fondation bi ndax dañ doon sàkku àla kulaalin ñu nu jàppale ci ay fondation ay partenaire ak yooyu yëpp léegi nag partenaire bi nga ne moom moo gën a privilégié di sunu wasila di sëriñ Jili mooy CAB bii ñu fas yéene nag li nga xam ne ni moom mooy volet bi nga xam ne moom moo gën a privilégié ci biir liggéey bi muy volet formation bi fas nañu yéene dëkk yi nga xam ne ñooy dëkk sëñ Abdou Aziz yi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci Sénégal yëpp ñi nga xam ne ñu ne nekk nañu fa te ay jigéen ñu former leen formation boo xam ne bi la formation bu mucc ayib lay doon bàyyi leen ñu liggéey la nga xam ne li formé nañ leen ci moo xam céréale locale la moo xam savonnerie la moo xam fruits et légumes la moo xam formation bu man doon mu ne la ñu ciy jëkk rek mooy gestion ndax boo leen formé rek bàyyi leen noonu da nga leen di formé ba noppi jàngal leen maanaam li nga xam ne moom la ñuy liggéey naka lañ koy saytoo ba mën caa jariñu bu ko defee bu ko rogee ñoom la ñuy liggéey bu ñu demee ba tey ju ñu def journée bi bu ko defee ñu def fa benn foire boobu ñoom la nga xam ne ñoom lañ leen jàngal ñu di ko liggéey dañ ko fay indi bu ko defee ñi nga xam ne ñu ne ñoom ñooy membre yi nga xam ne ñoom ñoo fa ñëw ak ñi sëñ bi invité ñoom ñëpp kenn ku ci ne mën caa jënd muy revenu bu wax ne dafay delluwaat ci ñoom kon loolu sëriñ bi ñu defee initiative bi man ma rafetlu ko lool te fas yéene nag lépp loo xam ne léegi maanaam moo ca yitteem ñu taxaw ca fas naa yéene déployer ay formatrices yoo xam ne yéen ñu ngi fi xam naa leen bu baax kenn ku ci ne bu ma leen jógal nga jóg ñu dem ci dëkk yooyu taxawu leen encadré leen former leen ba li nga xam ne lii maanaam former nañ leen ci ñu mën caa liggéey ñoom ca jariñu ndax sëriñ bi wootewul lii ngir njariñul boppam da ko woote ngir bëgg a jariñ askan bi bëgg a jariñ jaam yàlla yi bëgg a jariñ taalibe yi kon loolu ñun dañ ko ci daal di fekk ndax damay faral di wax ne man sama wàllu bopp matériel Sëriñ Tuubaa la ndax li wéttoor mooy bokk naa ci murit yi nga xam ne ñoo ñu njëkk a juutu ci Ndakaaru sama baay nee nañu ne moom itam nee na man maa njëkk a nekk jëwriñ ni waa kër Sëriñ Tuubaa fi Sëriñ Tuubaa yabal ma fi en 1922 kon loolu yàgg na kon nun matériel lu Sëriñ Tuubaa la ñu doon du ñu defee ne dañoo ñëw rek di riirandoo déedéet ñun lépp lu ñëw rek dañu saa fekk waaye nag lii nga xam ne sëñ Jili taxawal na ko tey jii muy fondation CAB bi daf maa gën a ñor ci li nga xam ne maanaam daanaa ci yëngu lépp lii moom bu ma ci wóor woon sax dama ciy ñëw rawatina nag bi nga xam ne bi la tey jii woo nañu ci ndax dañ koo seetantal ko ba jikko ji nga xam ne suñu bon yàlla def na ko ci moom mu fas yéene liggéeyal maamam liggéeyal Sëriñ Tuubaa maanaam ñu ràññee ko ci loolu ànd ko ak moom fas yéene nekk taalibeem nekk jaamam nekk ci ginnaawam lépp lu mu yul itam ñu taxaw ca temm ñun loolu lañu fas yéene ndax nit ki da nga koy seetlu ba seetantal ko xam jikkoom door a soobu ci moom nag loolu yëpp dañ koo def dañ koo seetlu ba xam ne moom mi mën nañoo ànd ak moom ci liggéey Sëriñ Tuubaa bii ñu ànd ak moom te itam xam na ne duñ ca gis den loo xam ne li maanaam luy fasal lay doon ndax lépp lu mu def xam na ko nit sax dina ko gis nii mu woyofe moom sëñ Jili nga defee nag maanaam ku xamul dara la ndax ab waxeteem waaye li wéto boo fekk ne moom liñ ci xam ñun ci sunu xam-xam bopp mën na laa jaay yow lekk sa njëg te doo ko yëg sax nag waaw loolu la ko suñu bam yàlla defal maanaam dal googu ak tey googu man dama koy roy ci moom kon sëriñ bi lii rek lañ ci war a na wax parce que yéen ànd ak yow liggéey bi lépp loo ne fii la muy foofa foo nu yabal den fa dem lu nu xam ak lu nu man ak lu nu bëgg den ko ci def incha allah
li nga bëgg daal incha allah di nga ko amee ni nga ko bëggee sa barka maam lépp loolu leen seen liggéey nag ci sa kër maam gii yàlla na nga ko liggéey te liggéey ko sago te itam am te ndam biir ak biti asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu